bismillahi rahmaani rahim rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. mbokki internet yi ñoo ngi leen di nuyu fi ñu leen baaxoon nuyoo ci seen site bi di GR Info TV. mu mel ni ñoo ngi fii ci bisub xasaayit ci fii dëkk bi ñuy wax Touba Xandan. mu mel ni dañoo taxaw ak ñaari kilifa ki nga xam ne moo ñu féete ndejoor di Cheikh Mouhamadul Amine Fall ñëpp ràññee ko ci bisu xasida yi di ko nga xam ne xasida yi rek moom mooy yitteem ba defe naa képp koo xam ne yaa ngi dem ci bisu xasida yi rek ràññee nga ko ci. ñu ngi koy ziar bu baax a baax di nuyu keneen ki nga xam ne moom moo nekk suñu càmmoñ di Serigne Djili Pen mu met di jàmbaar ci li nga xam ne moom mooy xasida yi am bëgg ci wàllum xasida yi ak Serigne bi. kon rek dañuy dal di dëpp suñu micro ki nga xam ne moom mooy Cheikh Mouhamadul Amine Fall dal di koy nuyu waaye bu ñu ko nuyoot Cheikh Mouhamadul Amine Fall suñu question bu njëkk li nga xam ne loolu lañ koy njëkk a laaj ci li nga xam ne moom mooy bis yu mel nii nga xam ne dañoo baaxoo gis ñu koy taxaw fépp ci àdduna bi mu mel ni ñu bari ñoo ngi koy taxawe waaye bis yu mel nii taxawaay biñ ci war a am Cheikh Mouhamadul Amine ban taxawaay la ci mbokku taalibe yi war a gën a am ginnaaw dem nañ ba xam nañ ne ndaw ñëpp dëgg mën nañu wàllum xasida te biseet mu ngi bari léegi ndaw ñi nga xam ne ñoom ñoo koy taxawee ban taxawaay lañ ci war a am ba ni ko sëriñ bi bëggee ñu koy amee noonu sëñ Mouhamadul Amine ñu ngi lay nuyu. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. ginnaaw bi ñu sant yàlla julli ci yonent bi di sant sunu ñaari waajur di sant sëriñ bi bu baax tey ñaanal Cheikh Mouhamadul Mountakha mu yàgg fi lool te wér di ñaanal sunu wasila sëriñ Hamzatou Mbacke moom sëriñ Chouaïb di siyaare bu baax sunu buntu ci moom sëriñ Cheikh Ahmadou Mbacke di Asadullah Hamza sëriñ Cheikh Ahmadou Mbacke moom sëriñ Hamzatou. maa ngi lay nuyu di la siyaare bu baax di rafetlu bu baax liggéey bi comme ni nga ko waxee rek bisu xasida yi ak ndaw ñi. loolu bu fekkee ni ab laaj la mën nañ cee jàngate ni bisu xasida yi ak ndaw ñi jihaad la taxawaayu bisu xasida jihaad joo xamante ni wuutewut dara ak jihaadu ñi nga xam ne ñoo àndoon ak yonente bi alayhi salaatu wasalaam ndax mooy fexe ba def ci nit ki ak gëm yàlla gu wér gëm sëriñ bi waaw lool mooy liggéey bi xëy na mooy liñ ci bëgg a wax lépp mën nu ko wax ndax ñun danoo xam xasida lim def ci ndaw ñi diggante bii nga xamante ni am na ci tund wi lu mel ni Touba Ngaay Touba Kuul Touba Xandang ak Touba Riso dëkk yooyu yëpp cosaan la ak tey wute na la ko fa def nag mooy xasida yi sëñ Touba yi sëñ Jili mi nga xam ne suñu jëwriñ la ci dëkk bi tey xam na ni bi nu dalee def bisu xasida ci dëkk bi ak léegi am nag soppi ko loolu nag kenn ku ne mën na cee teg sa loxo xam ne lii xasida ko def ci dëkk bi loolu nag ñi ngi ciy soññ ñëpp ginnaaw bi ñu ciy soññee it mooy li nga xamante ni mooy li seytaane def ci suñu digg ak moom li ñu ci mën a dimbali mooy ñuy jàng xasida te di ko sellal xëy na buñ demee ba ci kanam dinañ ci gën a am lu ñu leeral ndax waxtu week ya ci aju yëpp waaye li buñ demee ba ci kanam daal dina am loo xam ne dinañ ko leeral. waaw mu mel ni fi nga nekk rek doguma la waaye mu mel ne xasida yi jamono ji lu mel ni bisi taxaw gi ñu koy taxawee waaye tamit ndaw ñi nga xam ne dëgg mënu xasida wax nga sànq ci sa biir wax dëkk bi ku gis depuis ba fi journée xasida ab commencé am ak léegi am nag coppite léegi kon ndaw ñi nga xam ne ñoom ñoo nekk ci xasida yi di ci nam na bi ginnaaw boo ci nekkee moom mu lay soppi ban taxawaay nga ci am ba nga xam ne xasida gi da lay soppi wala mu am fu mu lay jëlee am fu mu la yóbbu ban taxawaay lay doon. taxawaay bi mu doon mooy nga jàppe ko ni julli ginnaaw mbir mi julli la goo xamante ni julli gu yàlla nangu la xasida dafa sell ak li ma wax léegi si sëñ Ahmed Dame léegi ma ni ko ki gën a yées ci àdduna buñ jàppan ci loxoom jox ko allahu min kulli karimin akram wala xasida gi gën a néew bu ci saxee balaa weeram mu gën li tax mooy xasida sëriñ bi yàlla da koo barkeel yonente bi barkeel ko sëriñ bi barkeel ko bind ko muy ay karaamaam ndaw li war a jàng xasida daa war a fexe ba génn ci àdduna ba set wicc dëgmal yàlla subhanahu wa taala ndax ak jaamu gu yàlla nangu la tuwasilu aqlaami ilallaahi aabidan bila xalwatin wallahu abqa kama ahna kon day mel ni ndaw li bu ci nekkee li mu war a njëkk a def mooy denc ci àdduna ba set wicc dëgmal yàlla subhanahu wa taala takk ndigam fas yéene fa ma jëm dinaa fa yegg ndax ki ko doon bind kat fa mu nekkoon dafa mitti woon kon ndaw li daa war a génn ci xolam bëgg àdduna bëgg ay daraja li gën a yéeme nag te mu ëppee ci jàngkatu xasida mooy bëgg daraja ak gaaw a seex gi loolu xasida defu ko ci nit tey ko incarné boppam ndax mbirum saytaane la waaye xasida ku la ko gën a dàq jàng gën laa woyof kon li ñëpp nag ñëpp a ci yem xasida sëriñ bi daana wax ni amul làmmañ wu wenn xëybut wenn làmmañ
lamb ñu ko tudd rek mu fële ja xaras kon mu ngi mel ni defaru xasida gi noonu kon ndaw li koy jàng faw mu am ay comportement yoo xamante ni comportement yu jullit lay doon ginnaaw bi mu amee sëriñ wasila di ko topp di laaj ndigal di fonk ay waajuram la mu war a def nag mooy jihaad diggante ak Sëñ Tuubaa jël xasida doxale ko diggam ak Sëñ Tuubaa te di ko jàng di ko sellal. jërëjëf Sëñ Mamadou Amine